ginnaaw sa maam bukk ci woon rate na rek nit day nangu dogal te espace bi dafa fatt fi ne kenn mënu tuta ñiy woote sonn nañ fi ne ñii doon nañ ay murit ñii doon i tijaan pabla ya nga ne kenn mënta woote ñii doon i ñeseen ñii doon i xaadir espace a amatu dañoo occupé terrain ñii dañoo doon i murit ñii doon i tijaan ñii doon i xaadir affaire bi jeex nga ñëw ne cëpp ci digg xam nga li tax affaire bi soof mooy yow miy wax bu fekkoon da ngaa juddoo woon ca ginnaaw Arabie Saoudite ñëw sax ñu xam ne gan nga waaye yow sa baay ak sa maam Kajoor gi la juddoo woon ak ba Bawal ñu xam la yow nga ñëw jàngi ñibbi si ñeenti téere bëgg a contre te bëgg a duggale ci boole da ngaa doonul ku bees ku nu mën a convaincre moo tax dégg naa keroog koy wax naan man li ma jaaxal mooy loo mën a wax te bokk ko ci benn tarixa duñ la faale li koy def mooy li nga fi indi da nga ko fay fekk da nga ñëw yëtul lu bees te borom dañ laa xam nag nga fi nga juddoo sa ñaari maam ku ko topp gis ko doy waar doon waar lànk nañ loolu dong nga doonoo ku bees affaire bi espace amut tijaan yi pare nañ pablaaya nga ne mënoo koo mënoo xaadir yi nang ñeseen yi ñeseen yi laa ilaha illallah wasifa yi riir xasida yi murid yi gën a lokkosu gën a sakk ci sëñ Touba nga di leen ëjale ka karkaral naan leen moytu leen taal yi takk boo leen ci ñun baax na ñoom sébbu bi nañ takk ndax buñu ca daanoo dee baax doy na loolu la waaw te koo ci gis li mu dégagé rek lay encaissé li muy dégagé rek lay encaissé bëgg àddina ak mbooloo dong kepp ku ci sañoon xam ngeen ne sëñ Muntaxa mi daa propagande kenn déedéet fi ne am nañu takk addi yi di xaar mu ubbi bañ dem siyaare ji boole ko di joxe di jooy noonu la ñuy ràngee kër keneen ràng keneen ah boo demee fee ca Mbàkke tey institut islamique bee ñu fay tabax ay Baay Faal la koy tabax ñaata milliards cay dem université bi ñaata milliards ciy dem ah waaye ku la dàq jutu la nag lu mu for sànni la dëgg la te man aw xas xam nga kañ lay metti ci man xas woo xam ne man doo nga ko moom moo may metti waaye xas woo xam ne sa bàyyi nga ci